kon ñoo ko gisandoo jëmm ji defal na ko waajuram wu góor gént ko muy jiite mbooloo barzaq ngeen xam ne naafile gi lu wér la képp koo ko defal mu dem aljana incha allahu rabbi bu ne woon sawara suñu boom na fa jëlee ko aljana waaw bu fekkoon dafa nekk ci ay xewalit suñu boom dina fa yéegal ay martabaam day gën a yokk dara jaam moom naafile gi nag mën nañu ko defal suñu bopp ah kay ndax sëriñ bi daana ñëw def bàkkaar bu rëy mu jox ko naafile gi ni ko def ko waaw nga xam ni boo ko defee sa bopp sëriñ bi wax na ni ba nga juddoo ba noonu nga toll suñu borom toppatu la dara jéggal na la sa bàkkaar yépp nga xam ni naafile gi dañ may laaj wan waxtu lañ ko war a def waxtu wi nga xamante ni si nag moo ci gën nga xam ni moom la ko sëriñ bi daa def waxtu 4 heures du matin la bu suuf seddee sëriñ bi waxtu yooyu la ko daa def moom si salaam bu njaareem waaye nag naafile gi mën nga ko defee waxtu wu ne leen rek mu baaxu ci naafila mooy gannaaw tàkkusaan nga xam ni boo koy defal ab néew boo xamee turam ak turu way juróom da cay gën balaa ngay kàbbar nga koy yéene yool bi maanaam balaa nga naan allahu akbar da ngay wax par exemple naafila gi maa ngi koy defal Seydina Alxasan Salaam par exemple doomi Seyna bu Jóob exemple quoi noonu lañ koy defee bala nga koo koy defal rek da nga naan naafila gi maa ngi fas yéene defal naafila gi may julli Seydina Alxasan Salaam doomi soxna Seyna bu Jóob daal di wax allahu akbar daal di tari suuratul faatiha ba mu jeex nga teg ci ayatul kursi yu teg ci alhaakumu takaasuru ak fukki xulwa ak benn beneen rakkaa bi nga def faatiha alhaakum ak fukki xulwa ak benn soo paree nag ñaanal ko saa borom jote ko ci naafila gi sëriñ bi rek da ngeen ni mën a xamee nag màgguk yàlla gi ndax koo xam ni yow daanaka sa yoonu mujj dooni kii la tarbiya dooni kii la jiblu ci saayir dooni kii la liggéeyal dooni kii la ko jàngal ba pare suñ boom rang ko grade yépp nga xam ne wax na jëmm ji ni wax sëñ Modou Thiam ni ko kaalak xut bu samaan moo ngi sama mbagum nday joor mii soo fi bàyyi ko Sëriñ Saliou Mbàkke lañ koy jox kon xam nga ni kooku tam ba mu fi nekk booba kenn xamu ko te boobu moo nekkoon borom jamono fadru jaami bi lu xam lu waaye doon yor mu la ko yor mu Sëriñ Salaam bu njaarim jamono yi fi nekk kon war ngeen a xam ne jëmm jooju loolu mu am ki ko may mooy kan mooy suñu borom te boo xoolee dafa wax ni képp ku yàlla musa yónni képp ku yàlla musa yónni rek ànd na maag yow ci liggéey bi képp ku yàlla musa yónni rek sëriñ bi nee na ànd na maag yow ci liggéey bi fa may ba ma jugee ci yàlla damay daanu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni moo ko yonent bi dañoo ànd xare daa bokk ci ñi taxawal diine islam moom sëriñ bi romb naa sa diine jay dem waaye suuf si bokk na ci malayka yi ko doon lal mu sëriñ salaam mu jël ak asamaan si nga xam te si moom gannaaw ba mu ànd ak yonent bi ñëpp dégg nañ ni man maa nekkoon Zayd ibnu Haris na ma ko waxee mooy nekkoon naa jaam ca Medinatu Munawwara yonent bi jënd ma ci alali boppam daat may goreel def ma ngital xare man it ma ngàbbu drapeau bu weex ba ànd ak mbooloo mu néew ñu jëm ma fii xeej doonal naa leen ko ma faatu sama borom jël sama ruux yéeg ko ci ngundi asamaan yi ba saa yu mu soobee suñu borom mu delloo si ma ci la sisin bi gàddaay gi amee junni at ak ñett téeméer rek fanweer ci la ma dellusiwaat àdduna teg ca nag ni Zayd ibnu Haarisa noonu laa tuddoon Zayd ibnu Haarisa noonu laa tuddoon teg ca ni doomu aadama nag bu la gisee alhamdulilah jërëjëf kàddoom ak sa kàddu nduróo jëmm ak sa jëmm nduróo mu gis la ngay lekk ni moom di naan ni moom lépp nduróo mu yaakaar ni yéen a yem waaye nag waroo baa nga ca biir teg ca ni ka fadli rasuli ala alhibaadi ka fadli ala ahli kashfi ni yonent gënee ci nit ñi ci la ma yàlla gënee la ci képp ku am baatin teg ca ni inna allaha allamani ilman bila cheikhi bila kutub bil xalami yàlla xamal na ma xam-xam boo xam ni dulub sëriñ di bind ci xalima bi ma gënee jamono ci la ma xudara alayhi salaatu wasalaam mu uppe fekk ko mu nekk liir bu xonk cur mu upp ko nee na mu nandal ma ci xil mu diraaya ak xil mu laddal niw ni diraaya ji nag ci la ma wooye ne ci nit ñi laddal niw ci la ma wooye ne ci biir suuf kon ngeen xam ni kon ànd ga mu ànd ak yonti ba jóge naa fay dem dugg nag ci daj dëpp ga nag muy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nga xam ni moom jëmm la joo xam ni Sëriñ Saaliw Salaam di xalifa Sëriñ Salaam bu njaareem moo ni maa ko laaj ni ko Salaam dama bëgg Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Salaam bu njaareem ndax daa nga ko ci laaj ay question mun ma daaw ma ko laaj dama ko mujj bàyyi laaj question ndax bés dama ànd ak bàyyi Sëriñ Saaliw wax de
ñu bés damaa nag Sëriñ Salaam bu njaarim ba mu yàgg mu jiitu ma topp ci ginnaawam nee na ma ni ko bàyyi de démb damaa gént yonent bi ak Serigne Touba ne Serigne bi nii daal di gestu ni ma Serigne Touba gone di ko waxtaanee nga xam nee na ma bu daan toog ba mu yàgg may waxtaanee Serigne Touba ne da ngay jekk mu mel ni bakkan yi di génn am ndox moom Sëriñ Salaam bu njaarim te ku ne xam na ni wax na Serigne Saliou ci mujj dundam woo ko ba mu ñëw ci mu nekk mu ni ko ndax xam nga la moo tax wóotewu ma damaa liggéeyee Serigne Touba ñetti junniy at lu jiit Serigne Touba di ñëw jamono nee na ma ñëw jamono nag doon ab sàncoom te gannaaw moom la yàlla dénk jamono moom Serigne Touba gannaawam képp ko woote mënees na laa weddi waaye nag la ma bëggoon ca woote ba mën naa ko am te duma woote mooy toog fi ma toog képp ku soxla ndimbal ci baatin ma dimbali la te bu ngeen xoolee ñetti junniy at yooyu mu liggéey Serigne Touba bi nga xamante ni si suñu borom defal na arwaax ruux yi ba teg leen daal ni alastu bi rabbikum joojee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk ni balee waaye foofa yonent bi ci boppam moo xool ruux yi ba xool leen ñoom ñëpp xam ni Serigne Touba mi moo ko ci gën a bëgg mu tànn ko ma Serigne Touba ni yonent bi moo sàkku li ci man mooy tax ilay xëddlaahu maalam yëkku ni wala yëkku aduna ko ni foofu la dooree Serigne Salaam nag foofee Serigne Touba toppee yonent bi nee na falaa liggéey Serigne Touba te borom xam-xam yëpp Serigne Salaam wax na ko d'accord nañ ci ni bi ñu tegee projet bi maanaam arwaax yi ak bi ñu tëyee aadama ñetti junniy at la waaye nag nee na ma liggéey boo ko Serigne Salaam bu njaarim wax du caagi ni day yenn ay bool wala muy bay déedéet loolu liggéeyu sàbbal la ndax dégg ngeen wax ji Serigne Salaam doon ci njëkk ànd ak Serigne Touba ci la bokk moo tax mu wax bàyyi ndongo caam ni ko ci kaw suuf maa njëkk a nekk taalibe Xaadimu Rasuul wax jëmm ji ni wax bàyyi góor gi mu Yaasin Sylla ni ko islam bépp benn tool la Serigne Touba jëwriñ ji waaye nag bu doon gouvernement bi force armée maa ko yor nga xam te ni wax na ni bi nga xamante ni si suñu borom ci sawu Afrique gii tubaab yi ñëw nañ bëgg koo yàq nee na suñu borom ci boppam moo jël ruux yonent bi indiwaat ko jamono muy Serigne Touba daan ni ku tàngalub sooy ba mu tàng ba mu xonk cur nga seex ko ni Serigne Touba yonent bi doo lakk te loola li koy fiddeel mooy Serigne Birame maa ngi koy nuyu nee na bés doo nekk njaarim ci kër gi ba mu yàgg ay dongo ñëw di jàng xasida Mawaahibu Naafix ba mu yàgg Serigne Salaam bu njaarim di tuuri xéwal nee na bi mu tuuri xéwal ba mu yàgg ñu ko sa maam looy tuuri xéwal di moes mu leen xanaa xamoo leen Serigne Touba xasida gi boppam la doon waxal te yéen jàngkat xasida yi xam ngeen ni Mawaahibu ñëpp nee nan ci li gaa yi wax nee na yonent bi lay tagg waaye Serigne Salaam nee na boppam lay waxal wax jooju nag day dugg ci ku sexub sooy ni Serigne Touba yonent bi doo lakk teg ca ni Sénégal gii bu ñu doon jàng xasida ak Mawaahibu Naafix dina dem ba seen suuf si day mel ni cere ñu koy jëfandikoo ndax naa tànge te loolu xam ngeen sëñ bi ñu ñëwoon di ko dee bekkoor loolu leen wax xamal leen loola nga xam ni ba tey moom Serigne Salaam bu njaareem la mu doon ci Serigne Touba maanaam ak pay la ndax Serigne Touba ci boppam doon la wax ci la wax xadd karam naa naan bali yël xaq këchfun laa yu faarixo nii kama këchfun lay tibyaana di wax ne suñu borom maa ngi lay ñaan yow yàlla Serigne Touba wax de maa ngi lay ñaan yow yàlla nga ubbi ma ni nga ubbi waa ahlu këch waaye suñu borom yamul ca ubbi ko de daa sàkk seen njiit daaj koy fayee ndax Serigne Salaam bu njaareem ci boppam moo ni man yàlla damaa sàkk ngir fayee ma Serigne Touba ni bi nga xamante ni si ayatullah Xumayni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal liggéey yàlla ba yàlla wàcce ko yàlla dañu ko nag xaaral ma ñëw daal lay sakkal buuñaa defal la bonus maanaam liggéeykat bu liggéeyee ba wàcc dañ koy defal bonus Serigne Salaam nee na mam góor Njaay la ko wax Mouhamadou Ndiaye ne ko sa jëb yi Mouhamadou Ndiaye la jox sama doomi xol nga ni ko nag bi nga xam ne si yonent bi liggéeyal na yàlla ba yàlla gërëm ko daa sakk ayatullah xomee ne ngir bëggalee ko waaye nag man alxasan bi nga xamante ni si Serigne Touba liggéeyal na yàlla ba yàlla gërëm ko Serigne Touba yàlla damaa sakk ngir fayee ma Serigne Touba ni man doomu baatuñu Serigne Touba laa ni ku mu sëggi Serigne Touba bu ma gisee jàpp ne gi nga Serigne Touba teg ca ni man échantillon Serigne Touba laa nga xam ne si digganteem ak Serigne Touba dem na ba Serigne Touba génn jamono parce que moom Serigne fekkente nañ fi
fekkent nañ ba suñ tuwaa jox na ko sa ay karbat ji mu ñëw sëñ Modou Ndiaye wax na ko nee na ba tourné ci terrain baayam sëñ bi dem gis ko ne ko wër naa ci maliki yi ci pays yëpp wër naa mu ma laa gis waaye tere suñu boom dogal suñu gisee yëkkati ay karbat suñ tuwaa bi ñu teg jumaay njaariñ ji xeer wi ay karbat la soloon day mel ne ay dalu dénk suñ baara sëy saa ko joxoon sëy saa jenn saa waaja moo ko joxoon suñu tuwaa karbat yooyu nag sëñ Salaam Njaareem jël na ko ci wagon train bi jox ko jëmm joojo ni ko suñ tuwaa moo ma jox karbat yi ci loxoom kon ñu xam ne suñu Asan Salaam ak suñ tuwaa gisante nan te it suñu Asan nee na daan naa ko gis moom suñ tuwaa mu bu daan dox nii ji jëm ci kees gi ma koy gis nii bopp bi ak kaala gi nee na dama daan déggit allahu akbaram mu foor lool daan naa ko dégg waaw nga xam ne kon moom bokk na ci faggutee fi ci kéemtaan yi ak ci may sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yi nga xam ne tey jii bis bi li muy rëy kër yi sëñ Islaam li gars yi di wax ak li maqaama yi di rëy kër yi bu doog sëñ Tuubaa duñ ko gis bu doog sëñ Tuubaa duñ ko gis de ndax moom ci moom moo ne man yàlla damaa sàkk ngir fay ma sëñ Tuubaa kon bu sëñ Tuubaa liggéeyul woon duñ ko fay loola ñu dem nag ci li nga xam ne si nag mooy may yi ko saa borom may nga xam ni wax na ci làmmiñ yi boppam daat ni sama ruux gi ñëw na jamono ay yoon ci dikkuma ci nit ku ñuul bi sama ruux gi jógee xaysara ak yoon yi ma ñëwee àdduna saraaxalakum la mooy li mu junni at ak 300 ak juróom-benn fukk nga xam ne li mu wax ne damay liggéey di dellu moo ko ci la mi boppam de di liggéey dellu boo liggéey ñu fay ma liggéey yi ma liggéeyoon yépp liggéey yi woowu nag fay googu nag moo waral nag suñu borom may ko mu ni man suñu borom may na ma ci coobareem ci kattanam ak gëm yàlla seen salaam bu jarim li may rëy naan suñu borom may na ma ci coobareem ak ci kattanam ak ci mën-mënam kullu man axabani fi qulubuka bila lisaan képp ka nga xamante ni si bëgg nga ma ci sa xol ci lu dul làmmiñ dugg àjjana te kenn du la xisaab teg ca ni ana ismi wa ismi wasaajukum daxalal janna bi xayri xisaab man ak samay turandoo ak sama turandoom kan la ñuy tuddee seeni wayjur ak ñoom ak man danañ an dugg àjjana te kenn du xisaab teg ca nag ni kullu man raaytani fii layli mina nawmi képp ka nga xamante ni si tëdd nga gént gis ma ciy nelaw dugg àjjana te kenn du la xisaab tegaat ca nag ni képp ka nga xamante ni si danga maa dégg siyaar si ma te yàlla rek tax bépp jéego boo teg lu ci nekk ci ay pepp suuf dañ la ko jege ci bàkkaar bu bàkkaar a jeexee ñu jël lépp def ko aw yiw moom seen salaamu jaareem lii nag mooy li nga xam ne si mooy nag baatin bi lii nag ma génn ca baatin nag dugg ci saayir ndax kat booy wax nit ki mu doon da ngay wax fa mu bawoo ndax sëriñ bi ci boppam bés am na jëmm ju ñuy wax sëriñ Mourou Ndiaye ngeen damaa ñëw indi li ñuy wax big ak fooy ni ko salaam dama laa bëgg a way sëñ bi ni ko nit boo koy way da nga koy xam ni ko kaay ma wax la kii ma doon ndax ñun kat bu ñuy wayee dañuy tagg naan diwéy sa baay ak diwéy sa maam ak moo rayoon lii ak moo jëloon lii ak te yooyu ay caaxaan dong la waaw fii Sëñ Tuubaa képp fi ne leneen niwu fi waaye sëriñ bi moom ci boppam da ko xamal ni ko bala nga maa tagg bala nga maa way di moyes da nga may xam ba noppi ni ko nag jëlal big ak fëy ma wax la ki ma doon maam Góor Njaay dana ma dikk nee na mu commencé di wax di ma limal ba dugg ci sama gën ak jamono nee na nag foofa wax ji rëy ndax sëriñ bi dama bëgg ngeen xam ni jaarul ñun fi nu jaar sëriñ bi moo wax ci làmmiñu boppam ni gannaaw ba nga xam ne si fàq na doon biddiw wàcc teenu njaakaan ba sàmm yi di ñëw ñu téye leen ñu téye ko moom bu nit ñi di root ñu téye ko ba way juróom wa ñëw dugg ca baagam mu sotti ca ndab la yóbbu ca ndaa la ku ñëw ji naan ñu téye ma ba sama ndey ñëw ma dugg ci ab potam mu daat may naan noonu la gënee jamono waaye nag amoon na jëmm joo xam ni ñu koy wax maam daam moom moo dencoon soxna Seynabou Diop nga xam ne nit même bu la yaree sax bàyyi nga koy wax bàyyi may sekk neen reconnaître na ni mooy bàyyam ci zahir bu tuddee na ko doom maam daam salaam gur yàlla gu magga maam Góor Njaay ne ba ma dikkee mu nettali ma gën ak jamonoom googa wax ji rëy ca man lool nee na ma tëb loola nee na ba mu ko tëbee nee na ma dem ba pare mun ma liiral li ma wax ba xam noonu la am déet nee na may lii di liir ba àgg ca foofu ma tëb foofa mun ma la moo tax waxoo li ma la wax sama gën a jamono
nee man ko salaam damay bañ Sénégal di gaar yi ñoo mën a weddeeg yooyu mun ko wax nga dëgg waaye da ngay bind lépp mbaa nga far lépp maam Góor Njaay ne far lépp jot moo waxoon daa tax sax ba muutuwaa bind dara te maa daa ko bindi wolofal waaye nag ndawam googa daa baatine ndax nee na bés damaa ànd ak sama waajur wu jigéen soxna Zeynabu Jóob li may wax soxna Mari Salaam moo ko nettali ci enregistrement nee ñuy dox ba mu yàgg alxasan toog boobu sëñ bi tout tànk la ay 9 ans la amoon jamono yooyu ba mu toogee muy wax ay baat naan ibnu baqaa ibnu abdusalaam ibnu baqaa ibnu abdusalaam ibnu baqaa ibnu abdusalaam nee na waajuram ni ko moo doom looy wax nii mun ko dama leen doon seetlu képp ñu di ma liggéeyloo di ma dóor di ma jànguloo ni ko sa mbokk yi ay nit yu bon lañ waajur nee na man ko moo alxasan looy wax nii mun ma ndax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bi muy doog a ñëw jamono ay mbokkam nangul nañ ko mu ne ko ndax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bi muy doog a ñëw jamono ay mbokkam nangul nañ ko waaye mun ko ba mu demee ba àdduna dox ñépp xam na ne lii mbirum yàlla la nee na ma toog mun ma nag sa mbokk yi ay nit bon lan waaye bu ñu deful ndànk dinaa dellu baytul mahmuur naa dellu nee man ko mu alxasan ma toog nag di jooy waaye juróom bu jigéen mooy wax de soxna Seynabou Diop nee na may jooy nee na bi may jooy nee na mu ni ma noppil bul jooy dama lay seetlu rek waaye dama laa bëgg xamal ni sa mbokk yi ay nit yu bon lañ waaye yow nit ku baax nga ndax boo fàttalikoo ba ma saa borom wàccee ma doon biddiw wàtte ma ca ceenu njaakaan bëriwu na soxna yu bëri yu doon rocca teen ba waaye yow mii la saa borom tànn kon nga xam sa cër la te borom cër bu rëy nga ni ko nag boo fàttalikoo bés jug nga guddi ndax sëriñ bi ay waajuram danoo ñàkkoon moo tax liggéey yàlla ki am solo xoo tey lii on a récolté plus de 40 000 euros ci koo xam ne ay waajuram dinaan jug di yelwaan guddi nga xam maam daam dafa silmaxoon sëriñ bi silmax mun ko bés boo fàttalikoo jug nga di yelwaan di soxna Seynabou Diop nee na Iblis soppaliku ñàngoor bëgg laa fàggaagal ndax xam na ni bu ma ñëwee jamono du baax le nee na man maa génn ci sa biir dagg jaan ñetti dagg delluwaat ci sa biir waaye yoon ni ko wax nga dëgg ndax bés booba yëg naa lu génn ci man ba mu yàgg ma yëgaa lu duggaat digg naa ab sa ba yàgg diggatuma ko soxna sa da ko tegas ni ko bés boobu maag sa bàyyi àndoon mooy ki mu naan bàyyi mooy ki ko dencoon muy maam daam salaam ci la ko xamalee nag ni ko na nga xam ni lii yow sa cër la yàlla moo la ko jagleele léegi nag ba nga xam ne si nag suñu borom indi na ko jamono nag mu doon ci misaal ci zahir ab liir ni ñu waxee ci olof kiim taane nag commencé suñu sayu salaam nee na daan ndeyam daan na ko teg ba mu yàgg gis ko muy dox ci asamaan si wala bu ko tegee ñëw du ko fekk waa dëkk ba nag ni ko yow sa doom ji jinne da koo remplacé nee na ñu ni ko nan ko saltige jël ko ni ko yóbbu ci ab janj jinne dañ ko jël si ña ko yóbbuwoon ca janj ba laataa ñuy dikkaat fekk na sëriñ bi ci waajuram muy nàmp mu jaaxle lool gars yi ñu am ñu wax sax ni yóbbu na ko Sëriñ Tuubaa yóbbu na ko Cheikh Ibra ba kii boo Cheikh Ibra Fall nag Cheikh Ibra da koo teg nit di ko tegal mu xool bi mu ko xoolee ni ko ana ko jur kii mun ko man maa ko jur mun ko kii du sa moroomum ndey te du sa moroomum baay waaw ni ko nag boo ko mënee suturaal na nga ko suturaal boo ko mënul suturaal nag falaayam yëkkati àddiyaam jox waaye jël nee na ba ma génnee nee na liñ ma jox ci àddee ngir àddee Cheikh Ibra yow ñu ko joxoon ci la nag commencé nag jëm à l'âge de 9 ans ne ci dëkk ba nag jaaxal ñëpp waaye juróom sonn fu mu jëm bés wax na ne ma yóbbu ko jëmm ji ñuy wax Baye Malick Kanji ab góor la woon ku bëroon xam-xam bokkoon ci gur yàlla yi doon làqatu sëriñ bi ko feeñal sax nag nee na ba ma ko fa yóbboo nee na waaye juróom nee na ma ñëw mu jël leget gi bind ci lim cay bind def ci ndox xool ko ni ko da koo xool ni ko ay rab a ko jàpp ni ko naanal sëriñ bi ni ko du ma ko naan te du ma yëkkati kurus gi waaw ni ko yow dag maa xamul xamoo ma ni ko baabul xunóot koroog baabul xunóot ba sa pari kurus gi waddee baabul xunóot bokkoon naa ci ñu doon for per ya fàtt naa fa sama jaarop xànc dem naa ba baxaru xalsum di ko fa wër gis ma ko ma ñibbisiwaat
jëmm ji tekk di ko xool simmi laa ko ni ko yow an sa waajur jëmm ji di commencé di simmi di ko laaj ci waajuram nag ni koy sa waajur di ku baax la bay maag ni ko waajuram ni ko jugal man mii di làqut sax mu may feeñal ci bés boobu si la ko sëriñ bi waxee ni ko mbër moo nga déggoon juróom-ñaar bi asamaan tamuy bàkku ñu naan ko sujaaj mu naan zujaajatu kan kaw kabun durriyun man mi lay sëriñ bi ni sëriñ boobu ni waajuram jugal nga dem ndax man mii di làqut sax mu may feeñal nee na ma jël sama bi jël la ma ko joxoon ci ay ëmb bi yére rek ak peme ñu génn sëriñ bi ni ma sama nday taxawal nee na ma taxaw mu ni ma ñii nga may yóbbu tollu ñu ma ci wàq fekk na nee na jamono yooyu daa amoon ca côté Mbamb ca côté Bambey làmb ju fa xewoon ñu dégg tëgg ya ne ma ko ndax yaa ngi dégg làmb jooju ngay dégg côté Bambey mu ngi mel ni man ak ñi ngi may ma ëpp mbër ma fa man nga jël ko boole ko liir ngir ma koy jàngal bëri noonu laa demee ak ñoom ni ko nag waaw nga xam ni waxtu woowee nga xam ni sëriñ bi jóge na ca góor googu ñuy wax Baye Malick Kandji xamal ko way juróom wu jigéen ni ko yaa ngi dégg làmb joojee am ca boori Bambey ni ko mu ngi mel ni mbër ma fa man nga jël ko boole ko liir mu koy jàngal bëri ca la waxee nag ni ko maa nga dëkk ca waaye foofu nag sono Seynabou Diop waxu ko daa noppi daa ni loolu du ma ko wax daa dem bay wax daa di noppi ni loolu du ma ko wax foofa nag ca nag sëriñ bi tàggoo waay juróom jigéen wa ni ko man sax dama bëgg a dem jëli sama bagage yooyee nga xam ni maa ngi ko bàyyi woon ca soxna Ayta Ba ñii ni Aysata Ba dëkkoon Tëngéej nga xam ni ba mu ko waxee loola waay juróom wu jigéen moom da ko loolu sax daanaka dañu kon doy alhamdulilah ndax booba sonnoon na ci kalaame yi nga ko doon kalaame ci dëkk ba Mbamb nga xam ni sëriñ bi jamono yooya daana jekki-jekki sax gis nit wala mu gis jigéen mu këf posetam ba poset bi lay këf daw ak moom ñu naan faj jóob di doomam ji day sàcc mu naan leen du ma sàcc ba may sekk nee na muy dóoru naan leen du ma sàcc di dël bopp bi def nii naan ay numa te jamono yooyu nee na dama daan gis koo xam ni amaa daa am sarax boo xam ni da koo war a génne te amaana ni mu doonee tout tànk boo ko waxee duñ ko gëm mu bëgg koo dimbali ngir yërmande ja mu jël posetam boobu daw ak moom dem saraxeel la ko nit ñi yaakaar ne day sàcc naan faj doom gi day sàcc nga xam ca jamono yooya kim taanam ya mu daa def am na jëmm ju ni koo xam ne ndijaay la ca moom daan na ko wax ni alxasan dangaa war di liggéey sëriñ bi xamal ko ni man du ma liggéey yi ngi liggéey du sama liggéey man sama liggéey ci kanam la waaw mu ne ko nag yow dangaa yaafus waaye boo deful ndànk danaa la ci misaal maa ngi jéggul ci wax ji waaye danaa la dóor sëriñ bi ni ko bés boo ma dóoree dootoo gisati sa weewu tànk Baye Mohamed Seck nee na bés ñu jóge tool timis ndiyaa ji ngubiloo ko sëriñ bi gàntal nee na mu dul ko ci néeg bi di ko dóor di ko bëgg koo dóor ba mu jëlee loxo ya maanaam jëlu mel ne ab yar ci misaal jël ba xàcc ba mu ko dumaa ci suñu borom muuree ba ay bëtam ba ni muy faatoo ndiyaay jooju daa mujj ñàkk ay bëtam la ko sëñ bi waxoon ni ko bés boo ma dóoree dootoo gisal sa yow tànk loolu nag moo waral ba ko sëñ mi ne waajuram damaa bëgg dem nag jëli sama bagage ya ca la waajur na moom da caa jaare sax nag mel loolu sax da koo gënal ni ko kon nag asan demal maam sant ci yàlla sax nag ndax daa mujjoon sonn ci kalaame yi foofa nag ci la sëriñ bi nag daay demee nag Tëngéej ni moo ko yonent bi dañoo ànd xare kon naa jaam ci Madinatu Munawwara ñu taxawal diine islam moom sëriñ bi nekkoon naa jaam ci Madinatu Munawwara nam ko waxee mooy nekkoon naa jaam ca Madinatu Munawwara yonent bi génn ma ci alali boppam bi génn ma ci alali boppam yonent bi génn ma ci alali bu boppam daat may goreel def ma jiital xare ci alal bu boppam def ma jiital xare man it ma nga bu drapeau bu weex ba ànd ak mbooloo mu néew ma nga bu drapeau bu weex bi ànd ak mbooloo mu néew ñu dem ma fii xeej tuuram naa leen ko ma faatu sama borom jël sama ruux yéeg ci ngundi asamaan ma faatu nekk ci ngundi ci asamaan ba saa yu mu soobee suñu borom ba saa yu mu soobee suñu borom ku dellu saan ci la gàddaay gi amee junni at ak ñett téeméer rek fanweer ci la ma dellu àdduna
bu gàddaay gi tolloo ci junni at ak yëf ci na fanweer dañ ma di loteel àddina Zayd ibnu Haarisa noonu laa tudd. xëy na leen Haarisa noonu laa tuddal Zayd ibnu Haarisa noonu laa tudd. xëy na leen Haarisa noonu laa tuddal Sëriñ Asan nee na masoon na nekk jaam Madinatul Munawwaral la doone jaam Sëriñ Asan nee na masoon na nekk jaam Madinatul Munawwaral la doone jaam yonent bee ko jënd moom ci alalam defoon ko njiitu xare kii de mooma yem drapeau ba moo ko yoroon doon seen njiit jam nañ ko xeej ci faarte moom de maslatiit xare ba moo di Mu'tata mbooloo ma néew ca lañ ko rey foofa la jaare nekk néew bur yàlla yéege ko mu dem ba samaaw mu def fa diir bu yàgg dal di door a ñëw mbër ma tuddoon Zaydum Naaris mooy sëriñ Asan Salaam moo fi ñëwaat di sun sëriñ